salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Fee mu fi ak feneen bu leen indi seen rubrique Fee mu Star comme ni ñu amee habitude di leen koy wax dañ leen di indi recette yu neex a neex ba pare nag ànd ci ak suñu ay star yoo xamante ni bi ñoom la ñuy àndal ci togg bi dans la bonne humeur kafoore ñu toggal leen lu neex a neex tey nag comme ni ngeen ko gisee crêpe salée laa leen indil waaye bala ma leen a détailler ingrédients yi ma daal di leen di présenter sama star du jour kooku chéri soxna Batoor la ñu koy wax Marlo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna Sala. waaw maa ngi lay ziar. delloo naa la ziar. la jox sa wàccuwaay. delloo naa la ko. di kontaan ci émission bu Fee mu fii ak feneen. maa ci gën a kontaan di am mbégte bu baax a baax teew ci wax dëgg yàlla ci mbir yi. ci mbir yi ma kontaan lool ci recevoir la ci émission bi. macha allah balaa ñuy commencer ma laaj la yow ak togg. bon man nag. togg moom li ma ci mën daanaka bëriwul. maa du omelette kese su weesoo omelette. nga def tuuti spaghetti sànni ko ci biir. mënaatoo leneen. kon nag tey man maa lay jox pour crêpe salée nga di ko defaral soxna si. ah bon day yomb gaaw te sans problème. bismillah ñu tàmbali. gis nga léegi suñu ingrédients yépp a ngi nii. macha allah. farine bi pour pâte à crêpe bi la. d'accord ak meew bi farine bi 250 grammes la. lait bi 500 millilitres la. d'accord ñu am fii tuuti persil ak ciboulette. am fii ay herbes mën nañu assaisonner comme nu mu leen neexee. léegi lii pour suñu farce la viande hachée. oignon poivron vert jaune rouge. am tuuti nokkos nen bi tamit ci pâte bi la jëm. ci pâte bi la donc dañuy commencer léegi beurre bi fu mu jëm. beurre bi ci pâte bi lay def. ci pâte bi lay def. ci ñu tàmbali. ñu daal di tàmbali kon gis nga nii. tey fii du yomb. du yomb de déedéet gis nga ko nii def nañ tuuti dëwlin huile d'olive. lu ñuy def rek muy ñëw jël suñu farce moom la ñuy njëkk a togg. d'accord comme ça dañ koy teg après mu sedd ñu daal di ñëw. kon daal diwlin bi jarul muy sens. déedéet parce que comme que pré-cuiroon naa poêle bi. d'accord boo ko ci defee rek. da nga jaar di def. ok jarul dëwlin bi di sens. d'accord voilà. maanaam lépp nga ciy boole ndoo. lépp voilà moom ngay toggandoo ñu ñorandoo. ok comme ça on gagne beaucoup de temps. d'accord. gis nga ko nii su ñu defee suñu ay ingrédients. lu ñuy def mooy dañuy xorom. togg moom tout le temps xorom lañ koy war a njëkk. gis nga ko nii suñu xoromee. dañuy daal di poobar. ok. suñu poobaree ba pare. am nañ fii nokkos. gis ngeen ko. ok. ñu daal di ko siy def. comme ça mu indi goût bu neex ci suñu. ok ci suñu farce. léegi nag nokkos bi am na tuuti épice. mais dañ ciy yokk lu yem rek. lu yem rek. voilà ñu daal di def cumin. mais ñiy seetaan. ñoom mën nañu adapté wu. ak épices yi ñu am seen kër. ok voilà man épices léegi damaa bëgg yow li nga ciy def. nga leen koy wax benn par benn. benn par benn comme ça ñu jël note. di voilà comme ça ku bëgg a defar teg gi. voilà comme bu Marlo. nga xam épices yi ngay utiliser. boo jël rek nga ni bii lii la ma ni bii lii laa def jël teg léegi jëlaat def naa beneen. cumin. def curcuma. curcuma. paprika c'est la première fois mu dégg. curcuma. maa la ko. mooy bu jaune bi foo gis lekk bu ñu la tegal mu xaw a jaune rek. ba ci ceebu yàpp yi ñuy def léegi mu am couleur bu xaw a jaune rek. curcuma moo koy def wala carré. d'accord mais bii nag day xaw a niróo fël-fël. waaw kañ loolu nag ku fi ñëw wax ko yéen góor ñi. xaw ma lu tax waaye ku ñëw. su ma ko yëkkatee rek nga ni fël-fël lay loolu man de moom laa ko tegoon. du fël-fël nag paprika la. mais xam naa xaw nañoo niroo. d'accord mais boo gisee poivron bu rouge bi. mooy bii nii. d'accord moom la ñuy jël wowal ko ba mu wow. ñu wal ko def ko ndax loolu mooy paprika. d'accord kon leer na ci seen. leer na ci seen noonu. ayca bii ban la. bii pour poulet la. waaye di jël épice poulet épice viande di ko jàmmante ci togg. dafay ci neex bay bëgg a dee. d'accord gis nga ko. bii gingembre la. moom it day xaw a niróo poobar bu mokk. waaw xaw naa niróo poobar bu mokk. mais bii tuuti gingembre la. léegi ñu daal di wër fii suñu épice viande ñu ngi nii. comme que yàpp la ñuy togg. ñu laal ci tuuti épice viande. daf siy neex moom tam bay bëgg a dee. gis nga ko. ok léegi nag dañuy yëngal. waaw ba mu yëngu rek. bàyyi mu ñor. macha allah di tojaale ndawal bi.
léegi le temps muy ñor. ñu jàll ndànk ñëw defar suñu pat. defar suñu pat. acca bismillah. gis nga ko teg nañ suñu viande hachée mi ñor. daanaka moom macha allah ma ngay toqi ma ngay toqi kay. dañ koy bàyyi noonu léegi nag dañuy defar suñu pat ak crêpe. pata. crêpe. pat ak crêpe. pat ak crêpe. d'accord. léegi dañuy soxla ñeenti nen. ñeenti nen. comme que dañ koy bati. dañ koy bati gis nga ko nii. bu ko defee gis nga ko. lii xorom ak poobar la. xorom ak poobar. pour mu leer. pour mu leer. dañ ciy laal tuuti suukar. ak tuuti suukar. pour mu tem-temi la rek. d'accord. ñu daal di siy def beurre. beurre. d'accord. beurre bi lu tolloo 50 grammes rek la. beurre bi lu tolloog 50 grammes. ok maanaam benn cuillère à soupe. boo jëlee kudd bi ngay añee. boo si tibbee ba mu fees rek. daanaka. dina la doy daal. dina doy. léegi lii lan la. épice plein sud. épice plein sud waaw ku ko bëgg rek boo demee ci grande surface yi da nga ko fay am. d'accord. li mélange persil bu wow la. ak ciboulette. persil bu wow. ak ciboulette. ak ciboulette. pour mu indi tuuti couleur bu rafet ci suñu crêpe. dina ko joxaale goût wala. da koy jox goût. d'accord parce que dafa am goût. lii nag meew la. d'accord. maanaam genn wàll litre. genn wàll litre meew. nga def ko ci. ñu daal di ko ciy sotti. mais nag Sala. man bëgg naa xam. wax dëgg yàlla yii ngay def fii yëpp foo ko jàngee. togg de moom yàlla dogal na ni man nag jànguma ko maar. li ngay def fii yëpp amul lenn loo ci jàng. jànguma si dara. togg yàlla moo dogal mu nekk sama passion. comme ni ma ko waxee woon kooku keroog sama yaay sana ma ci lu bari mais xam naa su yeewaatoon man ko crêpe salée laay defar. xam naa du ko xam moom. waaye bu dee lépp loo xam mooy base togg. suñu dëkk Sénégal. base bi moom moo ko def ci man. ndax man bi may njëkk a taxaw maar. di tiim cin 7 ans laa amoon. ndeysaan. kon daal mën nañu wax liggéeyu ndey añub doom. waaw moo feeñ fii. moo feeñ fii togg moom wax dëgg neex yàlla ak liggéeyu kër. sama yaay sànn nañu ko. kenn du yow. macha allah. léegi mbaa fàttewoo lee rek. gis nga mi ngi màjji. ah kon des na tuuti. aywa bismillah. léegi dañuy ñëw jël suñu farine. farine incorporé ko ci. d'accord mais boo ko ci defee gis nga da ngay yëngal. pour ñu déggul tubaab dañuy jël suñu farine def ko ci biir. sotti ko ci voilà yëngal énergiquement. waaw maanaam da nga ciy def sa doole yëpp. voilà pour mu tas. cawar voilà comme ça du am bruit moom. d'accord gis nga ko ni macha allah. comme ça du am bruit moom gis nga jël côté yëpp. képp kuy jigéen nag war dëgg yàlla war ngaa mën a seetaan feemu fii ak feemu fële. waaw. ñu leen di ay recettes yu baax. nanu daw abonné. di xool recettes yi. di ko mën a toggal seen i borom kër. lu am solo la c'est important. ndax jigéen moom. waaw mën togg yàqu ko. macha allah. jigéen mën togg yàqu ko. waaw lii moom vraiment. pour man sax da nga koo jàng wax dëgg yàlla. yàlla xam nañ nag jàngu man nag loo jàngi woon la ba ñëw di ko tari. di ko tari déedéet. nga def mayu yàlla la. passion mayu yàlla. loo bëgg yàlla fekk si la. wallaay azim macha allah. mi ngi noonu yàlla na gën a yokku nag. amiin yaa rabbi amiin incha allah amiin gis nga ko suñu pâte à crêpe pare na. pare na nii. waaw moom dafa war a woyof warul dang. d'accord. voilà donc nii la war a mel. macha allah. bu ko defee léegi du ñuy def rek mooy xool suñu viande hachée. gis nga ko ñor na. léegi daanaka moom. xanaa togg mettiwul. lépp tegu na ci axe. lépp tegu na ci axe. macha allah. xanaa togg mettiwul de. mettiwul de. ayca ñu daal di finaliser. ñëw ñu daal di saaf suñu ay crêpe mën nañ sax jël bool bi. ok teg nii jël bi indi nii. préparer pour saaf. pour saaf suñuy crêpe. d'accord. ayca maar gis nga ko comme que pâte bi pare na. léegi dañ koy dugal ci four. dañuy saaf. ok. gis nga ko nii la ñuy def. dañuy jël suñu poolu crêpe. xool leen bu baax de. kay waay. daal di siy laal nii tuuti dawlin. laal ko ci kaw noonu rek. pour bañ pâte bi. collé. exactement. voilà. bu ko defee nag teel ma nii. picc. voilà. gis nga ko nii. li ñuy def mooy. yéen jigéen ñi xool leen bu baax de. lii dafa neex ndogu. xool leen bu baax de. bu leen dara jaral bañ koo def. dañ ko deful da ngeen di daanu de. wujj ngeen di am. naa day taali. leer laa. ëpp naa def kon dinañ ko def. jigéen wujj rek la bañ. sama genre gi sax wujj rek lañ bañ. boo koy dig sax dañ koy def maa la ko wax. dañuy yokk gaz yaa ngi sonn voilà. ko yokk tuuti.
léegi daanaka salade bii ñor na. léegi dañuy defaraat beneen. dañuy defaraat beneen. waaw kon nag. parce que biñ koy wëlbati. ñoom gisuñu ko woon. d'accord. donc il faut que ñu wan leen ko buñ koy wëlbateeg yooyu. ak wax leen technique de cuisson pour crêpe. d'accord parce que crêpe dara mettiwul. d'accord. mais par contre. boo koy togg il faut nga togg ko ci feu vif. ah d'accord. feu bu xaw a kii sens tuuti parce que ñoram yàggul. nga def 1 minute ci benn face. 1 minute 30 ci beneen face. ci beneen face waaw. ok mu ñor xoom. mais lu ko may su gënee yàgg day wow. mais Sala est-ce que maanaam recette yi. ni nga xamee ni recette bii nii la tudd. recette bii nii la tudd composant bii nga ciy boole lii ba mu nduróog lii est-ce que tamit bëri na jigéen ñu ko xam. am nañ doog moom ñëpp mënuñu xam lépp. di nga yow man dinaa xam lii am ñeneen ñoo xam leneen la ñuy xam. d'accord. mais di nga ci gis ñoo xamante ni bii xëy na duñ ko xam. ok mais nag dafa laaj gëstu. waaw dafa laaj gëstu. boo jàngul tamit. boo gëstoo comme man. mën nga am loo xam. parce que man. demuma école toog jàng de. d'accord mais jàng naa lu bëri. ci ak télé. internet ak gëstu ak lire ak recherche. d'accord. ak di suivre lu bëri. voilà moo tax may wax ni sama mbokk jigéen ñi. da ngeen di abonné. bés cloche de notification. ngeen xamante ni lépp lu njëkk a toog. yéen a koy njëkk a jot lii am na solo. lii am na solo. bàyyi leen ci xel bu baax a baax. kon léegi wëlbati nañu. suñu crêpe. gis nga ko benn sens bi. daanaka ñor na. léegi beneen sens bi daanaka ñor na gis nga boo defee nii. macha allah bu commencé jël couleur rek nga xam ne sa crêpe ñor na. ça prend pas du temps quoi. togg méttiwul. ok. am na solo méttiwul de gis nga ko nii. bu ñoree bii it ñor na. gis nga ko dara yàggul. ayca léegi dañuy defaat. ñu defaat wante. mën nañu le temps ñuy dem ak a ñëw. di defaat. ñu daal di dem ñëw. comme ça ñëw rek farce suñu ay. ayca kon nañ dem ñëw ayca. defal nañ suñuy crêpe ba pare. macha allah jot nañu avancé wu ñu sax mais dañuy woon téléspectateurs yi. ok nan lañ plier. ok bu ko defee li béchamel la. béchamel. da nga ci def tuuti. d'accord. daal di jël tuuti si ndawal bi. lal ko si. pliage yi nag bëri na. waaw ku mu neex nga plier. d'accord. nu mu la neexee. ok mais man tey façon pliage bi laa leen indil. gis nga ko da ngay def nii. indi benn pan bi mu ñëw. nga yóbbu beneen pan bi mu ñëw. d'accord. gis nga nga xëcc bële mu ñëw. waaw nga jékki-jékkal nii si biir. pour am triangle bi. d'accord. nga indi nii mu ñëw. ok. nga daal di dugal nii. dugal nii am triangle bi. d'accord mais ni genre saabu. ah d'accord. voilà léegi bu ko defee nga daal di teg nii. teg ci kaw. daal di reprendre beneen bi. def tuuti ndawal. defee ndawal laal fromage bi tam mélange la. ok. mozzarella cheddar ak emmental. d'accord moom nga mélange. moom laa mélange. ok. ñu daal di koy tëjaat nii. jékki-jékkal nii si biir pour triangle bi génn. nga daal di tëj. boo tëjee yóbbu rabaat bi di des ci suuf. beneen bi des ci suuf. ah d'accord. nga am triangle. voilà boo amee triangle nga teg mettiwul. bu ko defee li ngay def mooy ñëw indi sa plateau four. décorer ko sa fromage. teg ko ci kaw. ci kaw boo dugalee si four bi. su fromage bi seeyee rek say crêpe pare nañ parce que. lépp a ñor ba pare. lépp ñor ndawal bi ñor na crêpe bi ñor na. fromage bi rek la ñuy seeyal. mu seeyal dugal si four bi mu seey rek. ok ñu daal di ñëwaat gis nga ko nii. taaloon naa four bi muy tàng. donc lu ñuy def rek mooy dem dugal ko. daanaka defet bi yëpp boo xoolee matul 1 heure de temps. matu ko maanaam matul benn waxtu. matul waxtu donc togg mettiwul. macha allah organisation la encore une fois. bu ko defee gis nga suñu four préchauffé ubbi suñu four rek dugal ko ci. daal di ko ciy dugal. bàyyi ko mu seey. bàyyi fromage bi seey. macha allah ñu daal di dressé. cum à tout à l'heure. voilà. ayca ma. léegi daanaka pare na nii suñu recette pare na. ah macha allah macha allah mais lii dafa taaru. bu ngeen ko xoolee nii sax ngeen xam ne lii. c'est lekkable. waaw macha allah. fi nga ko tegit
doy na waar daal doy na waar. daal di koy dërëm ba pare nag xam naa ne da ngay xéewalu rek boo paree rek jàllale koog jus bi. daal di naan lu sedd. ba pare jël say. waaw fruit say fruit daal di digérer. daal di jàll na leen. macha allah jàpp sa série mais xam nga lu ma gën a neex. maanaam bërëb bi dafa set. ah merci. te wax dëgg yàlla lépp luy dugg ci biiru doomu aadama. yow fi nga koy defee dafa war a set. dafa war a am loolu lu am solo la. fa nga koy defit set. lu am solo la. de ce fait que boo koy lekk doo am benn problème. tout à fait macha allah fii boo fi duggee loolu moom moo ñu njëkk a impressionné. macha allah yàlla yàlla defal jàmm. kontaan naa loolu mais maa comme que gis nga ko suñu recette nii bala ñuy déguster. il faut que ma am quelques questions yoo xamante ni bi dinaa la ko poser tamit ñu tëjaalee ko. bismillah. maa yow waa Thiès nga. waaw man fii laa juddoo fii laa yaroo. fii laa màggee Thiès ndeysaan. donc maar yow nga nekk waa Thiès. ba pare dem Pikini production. jouer fa théâtre. lan moo indi ñu jëlee la Thiès yóbbu la foofu nga def fa rôle bu am solo boobu nga xamante ni bi da nga ko réussir à 200%. d'accord waaw moom loolu moom bon mën naa ni neex naa tontu. parce que wax dëgg yàlla ñun suñu carrière art yëpp. ci Thiès fii lañ ko defee. ku ci mel ni Alsane Gueye. ay Gueye Teranga ak ñoom Maxul Laay Sow. Kombe Baye Gaaya Maam Thierno su ma doon lim. ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla jàppale nañ ma ba ma egsi fii. su ma doon lim fii ba suba du ma fi jógee. doo fi jógee. à travers nag appartement 2. nga xamante ni Alsane Gueye moo ko bind. ndeysaan foofu laa nekkoon di évoluer en même temps di jouer Casak Boy séeréer. ak yenn sketch yu ndaw ak yooyu noonu. mais appartement 2 ci lañ ma gisee. capturer sama photo am kenn ku ñu laaj pour ne ko sama numéro lañ soxla. bi ñu defee loolu. waa ji contacté ma jël sama numéro contacté ma. woo ma ñu waxtaan. dans un premier temps bon jàppewu ma ko woon dara quoi parce que man dama bëggoon def suma aar yëpp Thiès du ma génn Thiès parce que. passion laa ko jàppee woon quoi. mais bon yaakaaruma woon ni dinaa génn Thiès dem Dakar di tourner. mosuma ko def sama xel. benn instant ñu toog ma wax ko Guèye na ma yow xanaa Dakar dof loolu opportunité la. sur le coup mu woo waa ji. ndeysaan ne ko kii suma rakk la ku baax la ak affaire yi noonu. après par la suite bon ci laa accepté. bon affaire yi daal noonu la commencé quoi ba yàlla dogal ñu. macha allah na nga daal di réussir rôle bi. bu ko defee question bi ma la bëgg a posé waat mooy. maar ni mu nekkee ci série bi. jël soxna xaw ko. xaw a yambare tuuti. xaw ko bëgg boo xamante ni bii lu soxna def rek. mu mel ni yow gisoo dara. waaw loolu aussi dafay neex a tontu. parce que boo xoolee ci début film bi. première saison bi. bu leen fàtte ni Soxna Batoor moom yàlla dafa dogal ni moom bëggul wujje soxorul quoi. mais dafa mënta bokk ak jëkkër. bu bëggul bokk ak jëkkër kenn. kon foofu dinaa ko comprendre parce que kenn bëggul bokk sa jëkkër. très bien de ce fait que. ci la demee ci sëriñ. bi mu demee ci sëriñ. wax ko ni ko man maar. dama ko bokk ak kenn. dama bëgg lépp lu ma ko wax. mu def ko. lu ma ko teree mu bàyyi ko. xam nga mais ñu ju bëri seen xel dem lu woon ni Soxna Batoor mës na ma yóbbu ci sëriñ. pour moom lu mu wax ma def ko. man nag damaa foogoon li mu nekk sa mbokk boole ci yaay ji gaañu yërmande boobu moo xaw a. waaw yërmande boobu ci la. mais aussi bu ñu fàtte ni. bon def na ay affaire do maa mën affaire yooyu noonu. ba am point bi quoi. en plus dafa xam fi may jaar dafa xam fi may téye. biige dugal ñu ci problème boobu. waaw biige tamit xam nga loolu aussi tamit dañuy wax ni maanaam doom. dafa war a yem place doom. dëgg la xam nga doom bu demee ba jël. waa kay doom waa kay waay. doom bu demee. ba jël jabar. di ko takkal baayam. kooku doonatul xale. waa kay waay daanaka daal lépp lu ma dal. moom moo ñu ko yóbbee ak ñun ñu doon seetaan nga xam suñu xol bi da doon yéeg di waaj. noonu la ñun loolu yëpp ñu ne moo ñu ko teg. donc kontaan naa ci recevoir la loolu ci suñu plateau Famous Star. franchement nga doon nit ku baax. ku yiw ku disponible. yàlla na la yàlla fay. waaye amiin mais suñu 3e saison ñu xaar ko. c'est pour bientôt. après koor gi rek. incha allah ñu tegaat ci. ñu ñëw mu ñëw. waaye bi yoon du ñu toog de Soxna Batoor moomu ñu de. non bi yoon dañuy génn. te man Mareetu laa faral. bi yoon feneen la ñuy génn bi yoon feneen la ñuy génn. ay jeex na kon ñu ngi leen di xaar avec impatience. mi ngi noonu ma bàyyi la nga tàggoog suñu mbokk. waaw xanaa di leen sant di leen gërëm. di wax ni ci weeru koor gi ñu nekk. di profité di leen baalu àq di leen baal àq. di ñaan yàlla lépp luñ fi wóor yàlla nangul ñu ko. amiin yaa rabbi lépp lu nga xamante ni moom la ñu am comme mbébét. ci suñu àdduna yàlla na ko yàlla defal. amiin yaa yàlla na yàlla defar seeni mbir. amiin defar suñuy mbir te def ci suñuy post dara te bu leen fàtte ni nag ngeen dem abonné. bës cloche de notification lépp lu njëkk a toq ngeen jot ko. jàppal leen sama jigéen kenn du jeex na ñu def sell na rafet na ayca. jàmm xewal merci beaucoup Ma en tout cas kontaanoon nañu lool ci jàkkaarloo ak yéen di leen présenter suñu recette tay bi gis ngeen ko muy crêpe farcie bi j'espère que dina yomb pour yéen ngeen mën ko reprendre
voilà lii lañ leen indi doon tey du ñàkk nag ñu remercier suñu caméraman yu ñaawul yi nga xamante ni bi koor gi da leen a jàpp lool waaye ñi ngi taxaw di résister di ko gérer macha allah di remercier aussi sama assistante du ma tàyyi di ko wax ndaxte escalier yi métti na dañuy yéeg di wàcc danti def mise en place yi ba lépp sotti muy ngaati may mun a njaay ak ndey seen yàlla na ma leen yàlla fayal barke weeru koor gi mais remercier ñëpp ñi nga xamante ni bii nag taaloon nañ seen caméra di ñu seetaan du ñàkk nag ma nuyu ñoo xamante ni bii wax dëgg neex yàlla sama sœur samay sœur lañu samay frère sañu maa di tëj émission te duma leen nuyu ku mel ni Pa Ahmad moom laay teg ñëw bi ci loxoom mu joxal ma ko ñoom dasta nday soxna mbay sama doomu nday Kol Crazy moom yàllaa dogal ma bëgg ko di ko jox ñépp ñi nga xamante ni bi ñu ngi toog di seetaan Alaaji Malick mère Seynabou jeeg jàmm ak njariñ ak sama femme yépp fàttewuma kenn di leen wax ni nag bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions aussi ci commentaire yi la merci d'avoir suivi et à la prochaine